salaamaaleykum wa rahmatullah yow mi si fa sunu sécurité di la ak jàmm si vidéo bu bees bi ci waa Linux ginnaaw bi nga xam ne ba defoon nañ vidéo si semaine yi jàll yàggul noonu ab yeesal ci nan la ñuy installé Ubuntu bi réel écran bi ci VirtualBox bi ak yeneen ak yeneen léegi bu dee koo xamante ne ku bees si Linux bi xëy na mu laaj man bu ma installé Linux bi léegi yan programme laa mën a utiliser ndax du ma ñëw noonu rek installé ko noonu te du ma xam ne ma siy def wala du ma xam yenn programme yoo xamante ne mën naa ko ci utiliser moo tax ci vidéo bi dinaa la wan yenn programme yoo xamante ne mën nay continuer ngi dépendre ci bu leen neexee rek ci yenn programme yi bokk na ci yan programme nga mën a binde ndax xam nga ne bu dee Linux bi comme ay Word ay Excel yooyu direct du ci dox donte mën nga am programme bu naan Wine pour di ko si installé waaye ndax am na programme boo xam ne mën nga koo utiliser fii luy liggéeyu Word liggéeyu Excel liggéeyu PowerPoint waaw am na ci muy yan bu dee installé Ubuntu bi mën nga koo rechercher da si wàccaaleel muy LibreOffice am na bu tudd LibreOffice boo ko rechercher da nga gis ne LibreOffice bi boo si duggee yëpp da nga ci mën a duggee waat yi yëpp am na LibreOffice base nga xam te ne tey taxawaayu Access yaakaar na Access waaw LibreOffice Calc bi taxawaayu Excel Draw LibreOffice Impress bi taxawaayu PowerPoint ak LibreOffice Writer yi yëpp ay LibreOffice la boo xam ne day taxaw comme Microsoft bi ngay waxee Microsoft Office Word Excel PowerPoint ak yooyu comme bu duggee si Writer bi nga xool boo ko duggee automatique nii lay mel mën ngaa bind say texte def ko format bu la neex wala sax PDF comme exemple su ma defoon mën ngaa def comme ni mën nga koo réel yóbbu ko si digg bi thème bi may utiliser xam naa moo tax kii bi mel nii mën nga koo réel nii mu xal ko comme li ngay liggéey buur rek mën nga koo def sans couleur yëpp mën nga ko boo paree mën ngaa def fixé am na yeneen ay format style table ak yooyu boo ko soxla boo paree mën ngaa def enregistré ci export mën ngaa def export comme PDF wala EPUB comme Excel tamit comme exemple bu ñu jëloon calque bi LibreOffice calque boo xoolee gis nga ko day mel ne comme genre Excel mën ngaa def li ngay defal fonction yooyu yëpp def say calcul bu dee Impress bi tamit noonu tamit sama ku suivre comme fundamental of IT yeeg yooyu noonu yi may defar fii laa koy defaree bu xoolee mën ngaa utiliser sa bésu bopp wala nga utiliser fii benn thème modifier ko defar ko ba mu rafet bu dee li jëm si wàllu comme connecté dugg ci internet bi xool yeneen pass yi boobaa tamit mën ngaa tànn Firefox mooy comme bii may utiliser fi mu toll nii mën ko koo tànn mën ngaa def say recherche say kii yëpp dugg ci internet bi mën ngaa def tamit Google Chrome bu la neexee mën ko si installé wala Brave yaay xool bu la si dàqal waaye yooyu noonu boo jékkee-jékki rek dem si terminal bi di def ay apt comme install exemple Brave wala kii mën naa bañ a dem il faut nga dugal paquet yeeg yooyu noonu yëpp soxla ba pare comme bu ma demoon def Brave on Ubuntu moom la ëpp may utiliser comme soo duggee Brave ni dina la wax ni nga koy installé si Ubuntu 16 bi ak kii bi day dem tamit bii nii même day dox si Ubuntu 20 bi copier lii def si jël lii copier bu copier yi yëpp yi mu aajowoo nga def mise en jour bi pour mu gis paquet yi nii ba pare nga installé def ni apt install Brave browser mu bëgg di dox li la neexee mën nga boole lépp copier coller ci biir def entrée mu daal di commencer dem bu dee Google Chrome bi tamit mën ngaa def Chrome on Ubuntu yaakaar naa nga ko gis da nga gis dina la wax ni nga koy télécharger da nga gis ay méthodes yoo xamante ne da nga gis ni nga koy télécharger bu dee Brave bi ma gisoon léegi si site bi la automatique bu dee lu jëm si Google bi mën ngaa dugg si Ubuntu tamit documentation bi comme boo duggee si documentation bi lay wax li nga soxla woo yëpp comme li ngay def pour installer ko déployer ak yooyu yëpp dina la ko wax bu la neexee ngay bañ a sonal sa bopp
comme lee mën ngaa copier lii lépp coller ko installé mu daal di jeex. Bu installé yoo rek boo recherché da nga gis bu dee Brave la da nga ko gis bu dee Chrome da nga ko gis bu dee Firefox bi moom da koy wàccale. bu dee lu jëm si lire son vidéo yooyu noonu am nga ñaari xeet yoo mën a utiliser bu dee son vidéo bi si njëkk muy VLC yaakaar naa ñëpp xam nañ ko moo nekk ni VLC xamante ni ci Word Excel yooyu yëpp naan Word Excel ci Windows bi moom ngay lire ñi si ëpp moom lañu lire ay vidéo lu jëm ay son ak yooyu noonu comme exemple bi nga pose vidéo bi indi benn dara comme su ma indi woon benn vidéo ni comme yi ma defoon exemple bu ma jëlee bi mën ngaa def ni vidéo baa ngi ni di commencé daw bu dee son tamit boo ko ubbee mu dem bu dee son bi di tax génn dinaa ko wàññi fii si suuf ak yaakaar na ci kii bi waaye dina dox normal moom la ëpp ne kii mën ngaa def apt install VLC boo ko defee automatique mu installé ko du jar yenn yi bu dee si Ubuntu 20 bi bu dee beneen bi ci des mooy Clémentine moo nekk ni moom nga ko utiliser comme ni moom mën nga ko utiliser lire say son comme son boo soxla rek boo bësee automatique ni bu commencé daw bu la neexee tamit am na ngaa def recherche boo bëggee recherche library file mu indi la fii say nga dugg fi nga bëgg a dem mën ngaa créer playlist fii mën ngaa dugg ci internet bi bu dee da nga am compte Spotify wala nga recherche podcast comme mën naa dem podcast def clic droit ci kanam def add podcast xool fii ba xam ban podcast bu amee lien bi nga dugal ko fii bu amul lien bi mën nga koo wër bu dee fii nii am na yum lay gérer fii mën nga tànn benn boo defoon ni automatique mu inscrire si mu indil la yëpp mën ngaa def ni boo defee nii da ngay gis ne son bi day commencé daw moom boo génnee da nga ko gis si wet gi fii nii xam ne nga ñëw clic droit bu dee ci Ubuntu bi ci kaw nga koy gis mën ngaa def quitter pour mu quitter kon am nga ñaari foofu muy mën ngaa def apt install VLC mën ngaa def tamit Clémentine ni nga installé ko moom it du jar dara. bu dee du jëm si wàllu montage photo modifié yooyu am nga GIMP bu dee da ngay wax naan ndax am na lu fi mel ne remplacer comme ça Photoshop mën ngaa utiliser GIMP bu la neexee comme suñu logo bi fi lañ ko defaree mën ngaa def file fichier mën ngaa créer ubbi bu dee da nga amoon benn projet yii yëpp mën koo def bu ma defoon créer ni da ngay gis ne mën naa créer boo nattee yëpp def sa modification boo paree mën nga ko exporter ak xeet bi nga ko bëggee. bu dee beneen bi nga xam ne mën nga ko utiliser muy Inkscape moom it mën nga ko utiliser mu nekk boo xam te ne mën nga see montage ak yooyu noonu comme genre GIMP la rek mën ngaa créer li ngay créer tamit modifier bu dee lu jëm si wàllu montage beeg yooyu bu fekkoon nga am sa xam-xam dina gën a yomb ci yow bu dee amoo ci woon xam-xam dina jar nga def ci tuuti gëstu ci internet bi mu war la ni ngay daggee photo yeeg ni ngay defaree yenn effet yeeg yooyu noonu. yaakaar naa lu dul ne da nga bëgg comme ñu jeexale vidéo bi comme bu dee Ubuntu bi Nautilus lay utiliser pour file system bi mooy comme li may lire sama fichier yi nii fi nga lay indil fichier yi ngay dugg fii di cliquer di dem yooyu noonu Nautilus lay utiliser bu la neexee mën ngaa installer Sonar nii mën nga ko installer oyof na neex na utiliser tamit bu excès boo recherché da nga ko gis man moom laa utiliser fi mu toll nii mooy genre bii nii su ma defoon nii moo nekk Sonar neex na utiliser lépp lu la neex mën nga ko def bu dee beneen bi Nautilus tamit mën nga ko utiliser yaakaar na yor naa ko fi comme benn genre bii nii la comme ni ngay xool ne format yi bokkuñu bu dee mën nga
essayer ñaar yëpp xool ban moo la si neex nga utiliser ko. Bu dee li jëm si wàllu téléchargement bi moom li may utiliser programme bëriwul lu dul ne affaire yu jëm si torrent la moo tax jàpp ma programme yi wget wala waa wget la ëpp lu may utiliser comme su ma demoon Ubuntu nii su ma duggoon site Ubuntu bi ba télécharger su ma ñëwee comme da nga daan dem download boo ñëwee fii nii boo cliquer da ngay gis ne dana la ñu télécharge automatique comme sans mu télécharge automatique nii da ngay gis foo xam ne danaa la mën ngaa cliquer fii tamit bu doxul foofu da ngay def clic droite jël lien bi leen soxla dem si terminal bi xool fi nga ko bëgg a def kon si desktop bi wala comme fii laa ko bëgg a def nga def wget dugal kii bi def entrée nangam lii du la ko indil xaaral ma lii doon xool loolu du la ko laaj automatique boo defee da ngay gis ne day commencé télécharge fi mu toll nga bàyyi ba mu àgg bu doon dafa dagg même lien bi ngay indiwaat wget bi nga doole ci option C bu entrée mu continuer fi mu tolloon boo duggee xam naa ci manuel bi danga ci gën a jariñ comme li ñu ko gisee woon kon lii moo nekkoon ci vidéo bi sàkk soo nga abonné suñu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jariñ ci bu dee comme série bi neex na la ñu def ay programme yoo xam ne mën nga koo utiliser wala yoo xam ne daan nañ ko utiliser te am na solo ñu mën nañ koy continuer wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh